kooru ren gi jar na seetaan Fatou Mbaye mi ci kër gi doomu yaay pour géwél Ndey Jóob Marème Samb mi ci kër gi Sandini mi ci kër gi Jamal mi ci kër gi ak Ama dañuy ruube e koor gi jar na seetaan e koor gi kër géwél e koor gi jar na seetaan e koor gi jar na seetaan nijaay waaw amaale dama ko yónni mu demal ma kër Alé Samb jëlal ma ginaar rek de mbaa ca Alé Samb la dem waaw ginaar Alé dafa baax yii ginaari Alé Samb yi saf na de surtout runku nunkuli waaye gis nga dama ko roofe yii yow moom roof moom yaa ca teg tànk roof moom yéen a ca teg tànk maa ngay saa naan ko yaa ca teg tànk yéen a ca teg tànk roof moom koo leen roofal ay doxi la la ma mi ñam seen roof maa ko xam waaw buuru këram rek mën ngeen a roof biti mën a roof biir togg ndogu rek si weeru koor bàyyi koog man yii champion ngeen waana sànni Saara maa ko waxoon dafa génn dama ko waxoon mu dem indi jànk bi ma la doon wax. ban jànk kon ni yaay waxuma la ko. yéen kon da ngeen indi jànk sama kër gi te du ngeen ma ko wax ah Ndeye de moo ne woon ñu xaar ba nga dama ne woon na xaar ba ndogu kon da ko waxee allez kon yow sama fi nekkul yaa jël sama place yow déedéet nijaay kon nu mu demee dama ko wax ma ne ko xaaral ba sama nijaay dikk ba naan ndox ndax sama nijaay bu waree moom noppi loo ko wax du ko dégg ko ba pare xel yi fattu ñu dem tëddi. léegi yéen ñaar ñi da ngeen a mënta liggéey kër gi ah nijaay nag mun nañ ko sax waaye xam nga ni koor gi tamit liggéey bi day yokk. fii moom jànk du fi dugg fii jànk du fi dugg te ñoom jël nañ seen engagement ne ñoo koy fay. waaye duñ ko fay ñii goro ñu yettuñu programme bi lan yaakaar programme yi yëpp pause fi mu ne nii nijaay sumna kesam ngena kak sumna kesam ngena kak sumna kesam ngena kak kirki akak kirki kin ni jaay kirki kin ajiki kirki kin andina la ko ajiki ajiki kin andina la ko impa na ngeen def man ko jaru fiyam togal na jaru fiyam si jaam bu baax sa nijaay dina wax nañu ko kii la doon wax kii da doon wax ni jaay xam nga man boo ma gisee may dox waaw nga war a xam ne man ci temps laa koy teg man lépp lu may def suba ba ngoon jot dama koy teg ci axe waaye sànni nit booy def dara ci këram da nga ko koy wax waaye kii nii tey bu doon a bañ tas yaakaaram du fi toog waaye ni jaay yow loolu sama ñoom yimpaañ yéen la ma leen waxoon da ngeen bëgg a wax ñi dana wax dara lii laa doon bañ damaa bëggoon a bàyyi ba mu naan ndox far ñu ndogu ba pare weer yee neex ak ginaar ga rof ba saf yéen la neex yéen la neex waxu leen ko xëyaat di yéen yàkkam di ngeen ndogu jot ba ngeen ndogoo sama nijaay loolu tax ngeen fàtte ko xoolal bu leen ma fontoo yéen sama kër gi ndekete su ma génnee da ngeen réunion sama ginnaaw tonton demewul noonu nag xam nga ñun war na mën a waxtaan sax gaa waaye boo ñëwee ñoom ñu informé parce que ñoom ñooy tëdd ak yow kii fu mu dëkk sax kii ci koñ bi la dëkk ci koñ bi yow dama laa xàmmewul sax ci kii koñ mooy Aïssa ngi nii foo dëkk ci koñ waaw si koñ bi laa dëkk. kuy sa way juru góor Modou Fall. Modou Fall ah Modou Fall de xam naa ko Modou Fall de ko baax la man ko sa baay de ko baax la sa baay ko baax la xam nga bu ma xamuloon baayam du fi toog kii kay moom xanaa bañ a tas yaakaaram rek bañ a tas yaakaaram mi ngi nii jarul sax yow nga koy fay mbaa sama ñoom umpaañ di ko fay man mën na ma koo fay maag sama doom nday ñoo waxtaan xam ne sama ñoom umpaañ war nañ leen a mën a wutal jànq boo xam da leen di jàppale ci kër ndax ku leen xool xam ne yow tonton ñoom buñ lay massage ak kii seen loxo yi du xaw a kii fa beere bee ko yàq accord de sevel bi léegi nag damaa bëgg nag wutal leen jànq ngeen noppalu yéen dee leen toppatoo sama nijaay moom muy toppatoo kër waaye wax nga ko li may bëgg li may bañ ci kër gi waaw loolu après nga wax ko ko waaw léegi moom bu yeboo ngeen may ma wax ak moom waaw teel nga noo dàq nag ndax damaa xam ne sama doom ji jigéen ji ma tuddee sama yaay Fatou Gueye day jógee kàngaarloo day ñëw worsee ci kër gi fii te du ñëw ci kër gi di fa beeree ka raxas comme que indi nga ma kii nag moom bu ñëwee kër gi dana xumb te dagan de mooy yow dana xumb dana dagan waaye kooku de sama bakkan bi laa teg sama nday laa ko tuddee déet neen sunu bakkan lañ ci teg ndax yow xam nga ne sa deret sunu deret waaw bu ngeen paree ngeen may ma wax nag bul fàtte ne sunu doomu nijaay sunu jabar yoon yàlla la de jabar kan yàlla kak su mun na kiisam ngeen na kak su mun na kiisam may leen ma wax waaye dama ne ngeen dem ma wax ak kii sama kër moom maanaam li ma ci bëgg waaye am fatu leen da ngeen kumpa torop jege ça va réel ma ko yow moom loo mën man lépp mbaa set nga yow mii moom koy toorkal moom koy yaa ngi mel ni tàngal moom koy madd bu ñor nga may ndur fi mu ne wuy ma waaye tonton gi nga wax sànq bu ma waxati tonton dee ma wax garaapaat yaa ngi dégg
kër gi sa kër loo bëgg rek yàlla mooy der kër gi dootul sama kër dan koo bokk ma ak yow fi ne nii moom lu la neex ci kër gi defal yaa wax lii yaa ngi dégg man neex na damaa bëgg nag bu say tante ne yoll nga ne yomb nu defar ba mu baax yaa wax lii ma yow may imbécile gisa bul gis caaya jéeg yii nii mu lay jaaxal bul ma rus dee ma def lu bon yaa ngi dégg noonu daal la wax bëggee dee ma def yu saf-saf ñoom leen la ñaata lan lay fay ñaata lan lay fay ñoom 40 000 lan min 40 000 ñii ñooy doome xaj 40 000 lan lañ koy fayee nit gis nga danaa la ci doon nit dem 70 000 laa lay fay dégg bon la joxee 40 000 ma tegal la ci 70 000 am naa ko mën naa ko kon da neex na ba laa naan laa de baaru li mu yow su ko defee nag da ngay jéem a yeewee kon damay bañ ñu imbécile la anta noonu dugg fii di ma déglu te man mën naa teerat sama sëy te bëgg nga mu tas léegi bu nga dee yow mën ngaa libéré ok amul benn problème après yow moom xam naa ne sax boo ñëwee kër gi moom nu la neex kii yow kan ngay commencé te man boo bëggee kay ma commencé léegi est-ce que doo commencé tey ah waaw boo dee jël sa yére yi ne sa bàyyi d'accord naag paate bon waaw bul ma ni tantoo paate papa paate bu ko wax nee ko d'accord naag paate mbaa grand paate loolu laay def ah demal jël sa yére te ñëw demal te ñëw demal te ñëw ah ma ne ko demal te ñëw ay daxi la la ma ne ko ndaamal gosaas la may indil sax ma ne ko ndaama gosaas ndaama gosaas ah ci kanam ay daxi la daa xóotal sax de te yéen bala ñëwal de ko caga la xoolal ndiggal ndaw si nam ko génnee rek ndiggalu xonqee ni gis naa ko gis man ñii ay dëx yi nga xam ne seen digg ginnaaw yii nga xamante ni barki si Bamba ah ma ne ko xaar ma dog ndayam sax ma ne ko mu mujjee dog ah ma ko nga la may xiif rek waaye koo ma am ma ko koo ma am ma ko Ekorgi jalna seetaan Ekorgi kër gewel Ekorgi jalna